ñi nga xam ne ñi ngi dund nañ fi daaw seen bopp. nit ñi talatuñu kenn ku faatu fàtte nañ la 12000 bismillahi rahmaani rahim képp ku ko def boo faatoo di nga dem àjjana. ki ñi nga xamante ne nag faatu nañ ba dem nañ leen ñaanal. jëlee naa fu wér ni képp koo xamante ne def faatu na nga dégg ko nga defal ko ñaar fukki bismillahi rahmaani rahim benn fatiha ñeent fukki suuratul ixlaas ak benn kursi yu kenn mënu koo teree dem tabbi àjjana. te ñu gën a góorgóorlu ci di def ay salaatu ala nabi. salaatu ala nabi mooy tax nit ki jege yonent bi dem àjjana sori safara. na nit ñi góorgóorlu ci salaatu ala nabi. beneen bi ci des nag muy jaamu yàlla. yàlla moom boo ko jaamuwul mu bindal la loo jaamu soo ko ragalul mu bindal la loo ragal. gars yi nañ ragal yàlla nan jaamu yàlla nan topp yàlla nañu dimbalante te bàyyi waxante wax ju bon wax ju ñaaw. adduna bi léeg-léeg da ngay nekk nit wan ko ginnaaw sax ñu ne la faatu na. kon nañu gën a góorgóorlu ci tuub ak sàkk sarax. képp ku mën nga taxaw ci balance nga peese sa jëmm nga jënd maanaam bu dee da nga peese wu nekk 50 kilos nga jënd 50 kilos dugub wala 50 kilos ceeb wala 50 kilos mboq nga saraxe ko te yàlla rek tax nag. képp ku ko def rek suñu borom dana la musal ci mboolem balaa yi ak yi xew ci àdduna bi. vidéo bii nag képp koo xamante ne nii déglu nga ko ba pare partagé ko yàlla na suñu borom guddal saw fan ba nga am te mu ànd ak xéewal ak yu wér. wa sallallahu ala sayyidina muhammadin wa sallam wa salaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu jërë ngeen jëf.